mbokk internet Bataaxal TV plaisir laay am saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Bataaxal TV kon ni ma koy waxee rek saa su ne actualité rek la ñuy daal di dox tey nag ñu ngi fii ci Thiès gaay borom dëkk ñaari gaar seet si kan ki nga xam ne mooy Dame Sène l'incontournable Dame Sène laa koy tuddee borom sabat yi ndeysaan borom woy yu neex yi Sénégal ñëpp ko bëgg ndax lan am jàmm ba nga xam ne am na ko jàmm en même temps dëgg ba nga xam ne moom lay wax saa su ne Dame maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di la dalal fii ci Bataaxal TV. Tournable Dame Sène. moom Sénégal barki Serigne Touba Mbacke neex na daamul xaalis rek. Dame daa mel na nga namoon Sénégal nag. ay mango yu ñu xolli. asa nga ne toog teg si yoo. di wàcce koñ bi. asalaamaaleykum mbokk taalibe maa ngi leen di siyaar maa ngi leen di bëggee. di kontaan ci yéen nag. di rafetlu seen ñëw yéen waa Bataaxal yéen seen tur bi dafa garaaw Bataaxal may ma benn xal yow. may ma benn xal rek. yéen ku leen laal lakk. al ma benn xal lii mooy Bataaxal. mais li kenn mësu koo gis. mais kontaan maaleykum salaam vous allez bien. encore. yaa ngi may dégg. di kontaan ci àdduna bi yëpp nag. di bëggee ñëpp fan si fu ñu ne. ak foo leen mën a ne ci àdduna maa ngi leen di bëggee di leen kontaanee di santaat yàlla bu baax. di julli Seydina Mohamed di sant sama ñaari waajur. di sant sama sëriñ ba nag Serigne Saliou Touré. fa mu ne yàlla na ko gënal fii mu jugee. yàlla na yàlla yokk leeram tax ñu ci barkeem. te xam naa ma nga ci àjjana yi di ñu xaar. man mooy maay premier taalibe bi njëkk a dugg toog ci wetam ci wetu piriya bi. yow moom fa nga dugg àjjana ndax da ngay bëggal nii. di ko kafeel li kay maa koy def moom te daf maa bëgg sëñ bi ma bëggoon barki sëñ Bamba. oh yàlla yàlla yokk leeram waay. macha allah amiin am na solo Dame ñu daal di dugg ci waxtaan bi rek l'ambianceur Dame Sène mais Dame dafa mel ne da ngay préparer benn programme mais balaa ñuy ñëw ci programme tey dama bëgg ñu waxtaanee actualité li xew ci dëkk bi bari na torop. actualité la bokk de. waaw dinañ ñëw ci programme bi rek mais Dame dama bëgg parce que ñu ngi gis ni fan yi yaa ngi Dakar di waajal benn programme bu mag a mag a mag ba nga jël programme bi nag nga tuddee ko kii di Wally Ballago Seck mooy parrain d'honneur bi lan moo waral Wally nekk parrain d'honneur. xam nga parrain bu pare dafa baax te Wally merci monsieur le caméra te Wally dafay sama nit yàlla boole ñu muy sama mbokk taalibe mu doon koo xam daf ma bëgg ba àdduna bépp xam ko Wally daf ma defal lu ma ko mënta fay te lépp ñëpp lu ne ku ne nga ca nee naa dox di waxtu moo ma gënal faat waxtu mu doon koo xam ci man dafa am fu ma féete di def ay teraanga yu baax ci man bëgg ma nag fonk ma dañoo taxaw Genève man ak moom mënu ma Dame yow musique boole wu ñu Cheikh Rafa la ñu boole loolu dafa rëy xaw ma da ko gént xaw ma tax ma Wally du nit xaw ma lu mu doon Wally nee naa la maanaam. ragal naa mu nekk benn mara ci suuf di soppali ko doon Wally bu guddi gu mu doon ay genre ay mara ñas wala mu doon ay keneen ka beneen mara ba beneen mara bi non beneen Cheikh Ahmed Cissé du mara de Cheikh Ahmed Cissé As Barxam est-ce que du Wally Seck mooy As Barxam du mooy mara ñas ba pare wulbati ku nekkaat Wally xam nga mu doon nit koo xam ne wax dëgg yàlla Sénégal dañ ko war a fonk. tey boo gisee tey may sargal Matar Diop suba teel ak ñoom Sidi Diop di leen parrain d'honneur def ko Wally Seck Matar Diop suba teel que Wally Seck dafa am fu ñu jaar ak man Matar Diop suba teel nit ku baax bañ nañ ko bu nee suba teel ku teel te yeewu xéwli sa doo ci am. non sa relation ak Matar moom maa ngi ciy ñëw parce que dafa xaw a doy waar mais dama bëgg ñu taxaw tuuti ci Wally waaw dafa doy waar trop loolu moom il faut nga leeral ko mais dama bëgg ñu taxaw ci Wally Seck Wally yéen ñaar seen relation fan la dooree. ba affinité ba nga xam ne Wally Seck am na ko ci yow ba am ko sa biir famille. Wally sama relation ak moom man ci li ma ci fàttaliku dafa am un jour yéen dexul leen ñu xaar ba pare ñu leen di wane xaaral du oowu leen nag. ndekete Dame laa bëgg. waaw yaa ngi may dégg dafa am un jour Wally ñu daje benn arbre de Noël loolu yàgg na boobu xamante wuñ sax xam naa ne moom Wally la tudd moom xam na ne Dame laa tudd mais moom temps yii maa ngi génne woon bu leen ma yëngal waay. naan liiru siiru ba doon xiiru ko ñoom Basiru boobu noonu ci la ma Wally gisee ñu daje ci arbre mu naan waay sama waay da may daaneel ci ñun lañ xamante nag première rencontre bi njëkk am loolu la mu dem ma dem par la suite nag yàlla def ñu xamante ci diggante bi xam nga di woote di gisante benn jour ma organiser benn soirée bu rëy fii boobu Wally ngi doog a jóg moo ko mun ma non loolu maa koy toj jamono yooyu ku ne bëgg nga Wally ñëw sa yëf ndax boobu mu ngi doog commencé xam nga artiste buy doog a jóg. day mel avion buy jóg rek nii lay def day pénétrer ba ci kaw mu doog a taal day ko def nii Wally ñëw
ma nga chargé essence. maa ngi ci wàll de dafa tàng ñi ne ci prison bi yàlla na leen yàlla génne ñi ne ci hôpital bi yàlla na yàlla may leen wér ndax tàngaay bi nit ñi dund sax ci biir dafa métti waxuma la ak ñoom ñu ci biir xam nga fii boo tàngee sax mën ngay fiixu taat garab bi taal sa ventilo maa nga dugg sa nekk taal clim bi mais boo xalaatee ñu nekk kaso ba rek dootoo mën a jàmbat tàngaay yal na ma yàlla jéggal sax ci li mën dafa tàng yaa ngi dégg Wally ñëw ci soirée bi waaye yow ma yëgli ni Wally day ñëw soirée ba fees dell waaye ba kenn xaju fa ñu ngi ko doon defee Phoenix fii léegi ba soirée bi tase ma jël benn somme ne kii de xaar ma jox ko Wally mu jën ci essence dellu Dakar fi mu taxaw di ma xaar ndaxte man xaarewu ma ngir xaalis dafa doon xaar pour tàggu ma ni maa ngi dem ma ñëw jël xaar bi dugg sama bopp ci oto bi ñëw naan ko nii mais gars yi lii de xool rek nga pass mais gis nga xaw ma 20e la dugal xaw ma feew mu ne ma kii lu muy def ni ma dawat ni waaye gars yi lu mu demee ni mun ma lii indiwu ma fi dama ñëwoon pour contribuer ci soirée bi ndax yow sama nawle nga ci laa ko jàppee ba léegi muy dugg ay studio di ma way ak su ma yëgee ci scène mu kontaan xool bi neex ak Wally fu muy dem sax day bëgg ma dem xam nga kooku kon maanaam da nga koy jàpp man jàpp ma nit ngir xaalis ndax man faalewu ma loolu man maa ngi sant yàlla ba pare yàlla laa gëm yàlla laa yaakaar mais nit bu baaxee di defal lu baax da nga koy wax wàññiwul dara. kon mën nañ ko xaar ci programme bi en tant que parrain d'honneur. en tant que parrain d'honneur mën nañ ko xaar mën nañ ko bañ a xaar ndax dimanche lay tombeel day jouer mën na tamit ñëw avant moo jouer ji lu ne mën na nekk mais man wootewu ma wala sargalu ma Matar Diop Subatel daf ma Wally pare pour par force dafa war a ñëw man nekkuma ci yooyu man xëy na ñi ko bëgg a gis nag ñooy forcer pour Wally ñëw am na benn jour am kan naa ma ndax Wally day ñëw man ko bu fekkee moo lay indil toogal sa kër ndax Wally day ñëw du par force man dama organiser pour Thiès bii ko Thiès daa màgget ba xubi daas dëkk boo xam boo voyagé mu màgget bi jaaw ma ne indi xaaral ma ñëw ñuulal bopp bi Thiès bant lay doxee fi mu ne dama ko bëgg a delloo 2 ans 2 ans. mais lan moo waral loolu Thiès di doxee bant actuellement. ah Thiès kat ndaan bi fi ne day jékki-jékki ni fiw. te Thiès dëkk culture la mais yow rek doo fi naanaan quoi qu'on puisse dire dëgg la yaa jiite gars yi mais ay xale yu ngi fii ñu ci mel ni ñoom Boy Sidika ñu ngi fël artiste comédienne yaa ngi fi ñoom it ñu ngi leen di bàyyi xel saa su ne ñu ngi leen di gis ñu ngi def liggéey bu rafet a rafet mais dafa mel ni waa Dakar ñu ngi leen di bëgg nangu. xam nga Thiès dëkk culture la nga wax est-ce que dëkk culture ñëpp nañ takk ay ceinture. déedéet ndax livre de lecture ku la ko war a distribuer ministre de la culture léegi nag li ma la mën a wax mooy ndaanaan yi ngay wax nii ay ndaanaani ndaanaan lañu ay ndaanaani ndaanaan doon ay boy yoo xam ni vraiment mën na la ñuy def bëgg nañ ko te yow da nga lim ñaar ñett nii mais am na fi ñeneen damay bañ a lim man fàtte kenn mu naan daam seen de lim na te fàtt limuma bëri nañu yaa ngi dégg doon ay boy yoo xam ne ñu ngi bay seen waar ñoom it mais xam nga lu tax ma ne la ndaanaan bu ne fiw maanaam ku ci nekk ak heure ba nga war a ñëw waxtu wii waxtu daam seen la ku ñëw nag pour buuxanteeg moom bu màgget da ngay màggetaale de. ndax lan. bu ma demee da ngay demaale ndax boo ñëwee bëgg a sës sama kaw xam nga est-ce que wala comprendre fi ma wax mi ngi mel tey nga jékki-jékki jug rek ne da ngay dem dab benn animatrice boo xam yàgg na fi te yow mën ngaa def ndànk sa yoon après bu kooku jugee foofu nga dem toog ndànk ci siège ba nekk benn buur ñu tegal la benn genre chapeau roi yooyu xam nga nekk xew sa xew yow ba sa xew jee nga demaat mais kuy buuxante ki nekk ci kanam buy xew di la xewaaleel. mais daam yow depuis tout ce temps mun nañu wax plus de 10 ans yaa ngi biir Thiès yaa xew. yaa ma gis. waaw macha allah tey ngaa bàyyi booy yi ñu doxal. ku plus de 10 ans nay 100 ans ku fi teg nit ñi du yàlla. na ma fi yàlla jëlee indi booy. mais xajalal booy yi. ñoom ñu jël seen yoon bu yaatu bii ku ne mën fee jaar yoon bu wutali jaar nit mën na faa xaj na fa. booy yi souvent sax dinañ ñëw laaj la conseil maanaam jege la pour nga apporter leen expérience ba nga xam ne sunu borom defaral na la ko. waaw booy yi nag des fois bu ñu jaaxlee nañ lay laaj bu ñu jaaxlee dañuy ñëw laaj la mais moom xam naa ni li nekk ci man yéene naa ko ku ne ku ñëw nag xaj nga ci ndax kiit laa man dafa am yoo xam yàlla moo koy def ci jaam man li nekk ci man du man yàlla la yàlla mooy dimbali nit ki nag di la jaarloo nii di la jaarloo nee di la wan yoon mais nit xamul dara nit mënul dara nit du dara xam nga nit du dara koo ko wax mu defe ni saa waay da nga ko yeb mais da nga koo war ne yow doo sax tus mu xam ne du tus ndax bu la leeree ni yàgg-yàgg suufa lañ mujjee te booy dem doo yóbbu argent de poche nii sëri ci ay milliards nga yor nag ba ko fi kenn du la jox sax benn cahier devoir sax nga yóbbu ko boo demee foofu di jàng say leçon amul ku dee yóbbu dara amut kon nag nit ñi ñoo war a nekk ay nit am na benn jour ma ne nit du nit ñun mu tax nga ne nit du nit ma ne ko sa xel dul nit du nit
mais nit ñi tamit bàyyi nit ñi yaa ngi may dégg nit ñi bàyyi nit ñi bu ko defee léegi àdduna bi dina neex kenn du si sonal kenn ndax nee naa la àdduna piste athlétisme la ku nekk boo couloir bi ngay daw boo ko wàccul ba mu kenn dañoo rëdd ay tere yow jaaral nii kii jaaral nii kii jaaral nii yow nga jóge fi di naaw fee doo mbëkk ne fe noonu la demee nag léegi nag affaire yi daal leen kese ci ne mooy nit na nekk nit sinon ñu def ko xar jël xar mi def ko nit. nañu yàllaay baal mais daam ci biir loolu sànq maa ngi lay laaj kon ko Matar Diop Soubatel moom moo tax moom ngay sargal en même temps mais yow yaak Matar kañ ngeen fi jubóo nag daam ba nga war kaa sargal. ku ma gawloo mën a way seytaane yaa ñu la jël kër gu ñu dem fekk laa ngay joxe sa mbokk yaa bi laay. du samay wax nag maa yóbbante rek. maa ko wax ñu la yóbbante ñëwuñ de. waaw lan moo la yow lan moo fa xew ci diggante bi ba nga war a sargal Matar. bëgg jàmm te yàlla jàmm la bëgg. ndeysaan kii am guerre yi sax ñu ne att di leen jubóole jubóo nañu. Ukraine ngi ne Ukraine ngi ne Burundi ngi ne ak Tchad Libye dëkk yu yàgg yi ak beneen ba am na beneen dëkk bu yàgg bu amoon guerre ay amul police bu dem guerre fii léegi ni saw non waaw yow yaa sama papa dama yeewu 9h15 bëgg a jël car buy dem Dakar car bi saxaar ma wax apprenti ma ne ma neel car sinon ma damb sa faar ma woon Ndeye Mar mu gàddu guitare Cheikh Mar jubal usine 6 Mar elle demande où est Mar Ndeye Mar ñu ngi ko il est parti à la gare tu es venu en retard lu tax bu jëloo car mu ne dama ànd ak téeméeri naar ku nekk yorub jaar ñu ne kii mooy konaar vantar may ko jënu tàllaar mu raar ana Matar kii mooy Matar Diop Soubatel waxuma Matar Diop demain soir de ak après demain la nuit de mais Matar Diop Soubatel nit ku baax la doon sama xarit nag maanaam coow nag histoire ak ay kii yi mënut a ñàkk parce que loolu showbiz moom nee naa la mooy sawbiz rek sa xam saw sobe la te Matar ndeysaan man maa ko tooñ de man maa mën a tooñ te bu ñu waxee ma daw ñëw làqatu fii sama ginnaaw gaay yi sécurité ngi nii kii mooy Pape Gorgui Seck. lan moo tax nga am grandeur boobu ne yaa tooñ. kii moo ni moom del tooñ mu ngi nii muy mbay jaxaaw na ko ñëpp dégg sa classe yëpp a ngi lay dégg mbay jaxaaw mi ngi nii fii lay nekk ne xoola su ma nee woo mu génn fetal wala mu génn ay nu mu tëddee yow daal kii bi liif ak bii beneen bi pompe à gaz non bii maase mu génn ay matraque fii di ma maas yaa ngi dégg chef kii colonel kii na nga ci wax sama xarit la nag gis naa ko muy stabilité te mu génne. ñu ngi koy nuyu bu baax. waaw mi ngi ne Matar Diop sama xarit la xam nga maanaam waxtaan dafa war a am comédie bu ko defee ñuy seetaan mën a soulager wu xam nga ñuy feebar jóg xam nga ñuy lappi di cëppi yooyu noonu mooy bagage bi Matar doon nit ku baax ko am nee naa la Matar mos na def benn choc ci kaw tali te man maa tax ndax man la romb ci boor tali bi di ma yuuxu di may gëstoo tournement day mbëkk ki ci kanam mais mu mbëkk femme bu soof mooy ñoo nga xam ne dañuy def ay tubaab lañ wàcc naa c'est ce que c'est fait chez kii ma ne ko qu'est-ce qui se passe yow maanaam d'abord avant de parler ma ne ko mooy maire bu nii la day nii xool te maire la nii micro bi ko sut courtement la ba pare di ma ne ko maire yow doo fexe noo amee taay Dakar waaw maire bu day nii xam nga Matar Diop ni ko léegi da ngay wax ñaata la ñu dem ñu defar ko ma fay maire bi ne foog ñu woo police pour man ko yàlla police ñëw jàpp la ñu ne an sa carte d'identité yoroo ko ñu yóbbu la yaa ngi dégg nii Matar Diop ma dem këram seeti ko mu ibbu armoire am ni ma yére yaa ngi nii daal yaa ngi nii loo ci ñàkk jëlal keroog tànn naa ñeent por daal tànn ay t-shirt yu nice yoo xam ne mu jigi nag ba ma jotee ak moom seytaan moom duggee suñu biir xam nga seytaan nee naa amul doole ñun ñoo am doole ñoo ëpp seytaan doole fopp ñun ñuy yëkkati ay poids dugg ci saal dem ci diini seytaan daa mos a dem ci diin. waaw noonu la. loolu la man maay tooñ déglu ma la man maa tooñ Matar defuma dara Sidi Diop defuma dara maa jékki-jékki damay toog mu yàgg rek sama xel mi la ba joo sama rab yi yëngu rek ma song kenn mais nag nit ñi foog ñu may comprendre xam ne kii du nit yooyu daal bon boobu déggee sax xam ne man du ma façon boobu mais damaa war a régler tamit
bàyyi tooñ bi ndax tooñ baaxul. daam nee na daa war a régler te bàyyi tooñ. bu may sargal Matar war naa koo sargal ndax am na lu ma defal teraanga ci àdduna ba pare di ko defal ay yeneen nit ba pare liggéey bu mu liggéey ci Zénith bi ku ne teg sa bët non maa ngi woon Amérique man te bëggoon na ma dem yàlla mi ma tiim xam ne moo ma message ni ma Zénith bi mënoo ci ñàkk ñu ci doon waxtaan xëy na nag ay affaire yu sew war moon dem dew ma mais ñu koy féliciter di féliciter Sidi di féliciter 5 étoiles yi ak suba teel gépp dina xamal ne jàmm dara dàqu ko nit ñee ñuy jaxase waaye ñun benn nañ xamante nañu Matar yàlla na jàmmam yàgg ma koy woo nag ci bés bi bu amee jot sax mën na ñëw bu amul jotit garaawut ndax nee na ma daam son et lumière maa la ko jox bari jox la xaalis Serigne Sall Touré xam ne Matar ma wax lii kon nag kooku mention spéciale. Très bien. lu dul jàmm moo ko gën mais tey sa diggante sa États-Unis lan moo waral tey daam su demee États-Unis rek mu fay yàgg bàyyi liggéeyam fi Sénégal. États-Unis liggéey mu fa yóbbute. boo bàyyee dara na dara tax man su ma demee xaw fa yàgg rek durée ay 3 mois lay def c'est pourtant de man benn yoon laa mos a def 5 mois te boobu damaa tiitoon jamono yi defe naa dafa xewoon dafa corona la woon. jamonoy corona balaa fa defoon 5 mois mais booy sol na ay plastique yu raar ah couleur bii ban couleur la mais booy bi sol na plastique yu raar mais yow yu mag naa jënd quand même xam nga leen di xoolal nen kii bi ci biir zone bi zone def ay zone def la sol daal yu raar mu falaat mu tardé moo tax booy bi tardé ni yow nga ni fan la tollati woon sax yow. voilà très bien xam nga États-Unis su ma fa demee liggéey moom fay yóbbu xam nga des fois Sénégal da ngay jékki-jékki mun a kalaj taxaw te naa la xamal ñaar ci Sénégal ñi war a dimbali ñi ñu war a dimbali ñi ñu war a dimbali ñi war a laaj ñi warta laaj ñooy laaj ci place ñi war a laaj da gis koo xam dara jotu ko sax silmaxa bi war a yalwaani wala handicap bi war a yalwaani yow ki dara jotul yow nga dem taxaw ci place kooku jël li mu war a moom comprendre nga léegi nag Sénégal day dëkk boo xam ne boo fi nekkee boo demul wutali sa bopp kenn du la dimbali ndax da ngay sonn ci nit sax mu tekki sax wan na ginnaaw loolu moo fi am da ngay nekk ak nit mu leen ne kii am na problème wax la problème am nga dee ko te pourtant da nga naan am ay problème di ko wax ay nit ñu la koy fajal maanaam ku dul faj problème yi fii doo faj sa problème du faju. lan moo waral tey Sénégal reconnaissance boobu amatuñ ko. Sénégal xam nga bu njëkk ba mag ñu njëkk ña bu ñu musaan a mer dañuy jàpp julli ñaari rakk léegi giif mais ñun te ñooñu xel lañ daan demee ñun xol la ñuy demee da ngay jékki-jékki booy bee yor màddam bee ngeen ko may ma màdd mu jox la màdd bi nga jël ci ñaari doom booy bi mer lu tax nga jël ñaari doom ngeen ko noo booy fii yaa sama gaan nga mu jël paaka ni la càppit xolam la topp te ñaari doomu màdd tax mu rey la de rey la ndax ay millions de ñaari doomu màdd moo tax mu rey la ba pare naan noo def naa erreur li mu demee nii léegi ñu yóbbu la ci kaso ba fee ñii di la yërëm ngay rëccu say mbokk nag ci gaaw ñu wut ay kayit dof ne du wérut pour sauver la ñi naan dañ ko xabtal fekk reewandee la jàpp foog ñu def attention nekk ay nit jàppalante te yàlla tax boole suñu xol yi yéenante jàmm parce que àdduna amul solo àdduna amul solo nag yomb na wax quoi mais xam lan lay définition bi la ñu wax ko ah définition bi nga xam ko tamit beneen affaire la parce que àdduna amul solo boo ko déggee ba tul ko lu mu sol tailleur ba ngay sonal ndax baatu mbuum ma la dul dagg àdduna loo fi def defit la bañ defet moo tax am ñuy def te am na ñoo xam kenn du leen tëngoom di yee si ngoom ndax boo amul kàttan da ngeen loo àttan bu dëkk bi nee selaw looy nelawee fu am ngelaw man dinaa sol beere ba pare di weere du ma ko def. mënta ne sax waa daam coowal daam seen